bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin sayyidil mursalin man rafaa rayat al islam ila jami anha il bila taajiran wa tabjiran wa man qaddama wa qaddama wa wassafa muwassafatan marmuqatan aaliyatan binisba li qulubil muminina kaafa mawlaaya cheikh lislam alaaji ibrahima Ñas Baay alladi qad qaala fi xaqihi xaqan bi lisaanin zijilin duuna wijilin saqafatu ibrahima wal ilmu kulluhu madihu imaamu alhashim walfadli wa radiyallahu almumassil almunfiz ustaazu alazatizi fi daairati suufi man wasafa wa tahara wa man tahara wa najaxa wa man najaxa wa fataha mawlaaya cheikh abdullah al ibrahim al kaafuru alladi kaana yatadawau fi kulli gurfatin ñi ngi sant yàlla gërëm Baay Ñas moom mi nga xam ne moo ñu jox cheikh abdou barham si takwinu ghaybiya ñi ngi gërëm Baay moomu ñi ngi wax ne jataay bi li ko waral du dara lu dut góoru yàlla bi nga xam ne Baay moo ko defoon mu nekkoon ñaala fii si ndukkumaan waaye ñaala woobu di gor garab bu dugg si mboolem alam bi garab yëpp xam nañ ko kooku mooy kan mooy mawlaaya cheikh abdou barhama moom mi nga xam ne dafa ñëw ndukkumaan bi mu ñëwee ndukkumaan dara taxutoon koo jot lu dul lan ñetti mission yoo xam ne yu Baay taxawal la mu dikk nag moom nekk si surga boo xam ne surga bu mat la mooy shariatu tariqatu faydatu ba lenn lu nekk Baay jox ko si kaas yoo xam ne yomb pour mu jox ko mbindeef cheikh abdou barhama kooku nag mooy ki nga xam ne moom la bisam jot taaliba yi tànnal ko seen bopp muy lan ziyaareem ziyaare boobu nag ñi ngi si xoo képp koo xamante nii rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah parce que cheikh abdou barhama duutoon daf fay ñëwoon rek nekk fi pour lan taalibe bàyyi déedéet cheikh abdou barhama daf fay ñëwoon si lan innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna ixwat li may wax kër ak diina goo ñëw fii si ndukkumaan wala biti ndukkumaan boo laajtee kan mooy abdou barhama lañ lay njëkk a wax ku yaatoo ngi noonu waaye ku matal lépp loo xamante ni luy defar doomu aadama la loolu moom ñun ñi xam nañ ko yaisuuna zalika te amul benn sikk sàkk si loolu kon nag jëmm jooju bu ziyaaram ñëwee ñun dañuy futteeku kem nañ mën a futteekoo waaye sin taaqa seen himma yëpp dañ koy def si li nga xamante ni mooy bis booba di wax na taalibe yi lu ko daggee si man mi nga xam ne maa gën a xeebu ak képp koo xam ne yaa ngi askanoo mawlaaya cheikh abdou barhama mbir mi nag du wax bu doon wax kese la konoon mun nañu dem jëli musiciens yi ñu ñëw wóyal ñi waaye ñi dem ñibbi déedéet du loolu mbir mi jëf dañ koy soxla nañ bàyyi ñi war a wax ñoom ñoo war a wax ñu ngi leen di xaar si bis ba ñu nandal ñi si xam-xam nandal ñi si li nga xamante ni mooy saqafatu mawlana cheikh abdullah al ibrahim waaye ñun taalibe yi ihaatatan mooy ñun nañ faree li nga xam ne mooy jëf i'malu fa sa yarallahu amalakum yàlla dana fayee si jëf waaye nag ki ngay jëfal mooy kan ku ñu jëfal dee wallahi alazim ñëpp xam nañ ne ku ko jëfal gañe nga te nag cheikh abdou barhama mboolem ziyaare boo gis si ndukkumaan wala biti ndukkumaan Baay booy moom mooy ki nga xam ne moo taxawal ziyaare yooyu defar ko te nag ziyaare yëpp sant nañ cheikh abdou barhama parce que bu duutoon ak cheikh abdou barhama ziyaare da nga fa ñëw waaye boo ñëwee lay yëg-yëgu ñaari ñam yi doo ko fa xam benn ñam wi mooy ñam ak biir regg waaye benn ñam gi mooy lan ñam ak lan jël nit ki yóbbu ko fi nga xamante nii fa lay jëriñoo si biir yàlla loolu cheikh abdou barhama ñaari ñam yooyu la lay jox kon mboolem ziyaare boo xam ne tey ndukkumaan samp nañ ko rek cheikh abdou barhama kenn la si ziyaare yooyu moom rek moo lan jëmm ji nga xam ne dañ koy xoo si ziyaare mu ñëw defar ziyaare bi si poosam waaye defar ziyaare bi tamit si xam-xamam ba kenn ku nekk bu fa jógee yàkkamti ñëw ziyaare kon ziyaare yi yëpp loolu ndokkeel cheikh abdou barhama kon nag kooku tey bu ñu waxee ne moom lañ jox pour war koo ziyaare ji lii xeetoog ndukkumaan ak lu ko wër ba biti ndukkumaan Gàmbi Guinée ñëpp dañoo war a daw ñëw si li nga xam ne mooy bis boobu parce que ku fi ñëw rek amul sikk sàkk ne rahmatullahi dana wàcc si yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo demee si Sahih Bukhari dafay nettali mu ne yonent bi dafa wax ne ay nit buñ jógee gox ak gox ñu ñëw saafuwante waxtaan saafuwante rek kenn ku nekk nuyu sa morom ñu delluwaat dem mu ne jëf ja dafay neex yàlla
mu ne leen yàlla jéggale seen bàkkaar mu ne mu ngi mel ni koo xam ne dafa tàggat boppam ba xam doole jël garab gu wow koo ngi di ko yëngal mu ne nii xob yi di daanoo noonu la leen yàlla jéggale seen bàkkaar. waaw ay nit ñu jógee gox rek dikk saafuwante waaw nakam nag nga idaafa ko ci koo xam ne ku yàlla gërëm la, ku Seexu Tijaan gërëm la, ku Baay gërëm la, ku Maa Ibra Faal gërëm la, waaye koo xam ne sax waxuma la jullit ñi waaye chrétiens yi sax dañ koo gërëm. parce que ñi nga xam ne ñoo doon maxkam yi gën a foor tey su ndukkumaan dañ daan wax ne Cheikh Abdou Barhama su fekkoon ne ñëpp ni muy yaree noonu la ñëpp di yaree konoon mun nañu wax ne police moom mun nañ ko tëj ak gendarmerie. kon nit la koo xam ne nanguloon ñëpp nag seeni maqaama waaye nanguloon ñëpp tamit seen tooguwaay. kon nag ñi ngi wax ne ziyaare wàllu yàlla waaye bu mel ni Baye Abdou Barhama boobu moom du caaxaan. ziyaare wàllu yàlla waaye bu mel ni Baye Abdou Barhama nga xam ne umum la ci lépp foo fëgg Cheikh Abdou Barhama li ñuy toppee nit da nga ko fekk. xam nga waa ji joxoon na bàyyi ne ko di ne ko jame ushuul xalqi tajri bila daawa ala këffi Ibrahima man huwa ahwa ne ko bàyyi yow li ñuy toppee nit rek mu ngi ci yow. boo ne woon yaay yàlla ñu dañ lay topp, boo ne woon yaay yenentu tamit dañ lay topp, yow loo wax rek pour ñuy topp nit rek mu ngi ci yow. waaye nag da nga ne tekk Cheikh Abdou Barhama tamit lépp lu ñuy toppee nit rek mu ngi ci moom. góor nga xam ne dafa sës baay ba baay bu demaan di tukki fi muy daje indi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbale na ba Cheikh Abdou Barhama baay xamal ko. dañuy dox bis man maam Ngor Ndaw ngi dawal ñi yegg ba Mbuur ñi dox ba si yàgg baay booy taxaw rek ne taxawal leen oto bi ñu taxawal oto bi mu ne yéene leen seen soxla yi ñaan seen soxla yi. biñ paree sëriñ bi ne fii la daan bàyyi di dajeeg yéen sallallahu alayhi wa sallam biy tukki ku bàyyi xaasal loolu waaye yenentu bi ko kon war naa xam nag wax dëgg yàlla fa ñay topp bàyyi fañ laan dajeeg Aboubacar Sadiq, ña topp bàyyi fañ laan dajeeg Omar, ña topp bàyyi fañ laan dajeeg Ousmane. kon Cheikh Abdou Barhama du jëmm joo xam ne guñ mun a wasfu la. dama ne képp kuñ wax ne yaa dàqa wax ci Cheikh Abdou Barhama lu leer dama wax ne kooku moo gën a lottu si wane Cheikh Abdou Barhama dëgg. kon nag li ñuy jëriñ mooy liggéey. gis nga yàlla bi mu génnee aadama si suuf ne ko wàccal aadama bi muy génn yàlla da koo joxaale ñeenti xob pour wan la ngëneelu ziyaare. bi mu ko joxee ñeenti xob benn xob bi ko aadama dikkee téye ko rab yëpp wër ko di ko ziyaare si ziyaare ngoog. moo tax ku ziyaare te yàlla rek tax da nga góob bagage yu yàlla. ku ziyaare yàlla ak gi moo lay yàqal nag loolu. maanaam yow Baye Abdou Barhama moo la tax a jóg ñëwal ziyaare nga bàyyee ko mbiri waaye nag Baye Abdou Barhama su boobaa jafe-jafe mun naa am yàqute mun naa am. bi kéwél bi aadama wàccee jox ko ñeenti xob yi rab yi daje dafa jël benn xob jox ko kéwél dafa ñëw ziyaare si. bi mu ko joxee kéwél lekk ko mu nekk gët parfum. te gis nga yenentu bi ni mu fonkee parfum ba bulaan yépp jigéen mu war a dem ci néegu sëyam parfum la koy mujjee jox pour lan maqaama bi mu yor moo tax. mu jël beneen xob jox ko rab yi di xool rab yi ba gis rab yëpp mu jël jox sax benn xob bi sax bi mu ko lekkee ji nga ko xob boobu moo mujj nekk li nga xamante ni mooy xariir yére bi nga xam. kon yàllaa ngi commencé créer maanaam doomu aadama yi bi ñu wàccee li ñu war a utiliser si seen bi loolu fi mu soqee ko mooy si ziyaare. mu jëlaat beneen xob ñu naa muy xool rab yi ba pare gis li nga xamante ni mooy yëmb mu jox ko bi ko yëmbu lekkee gis nga ko moo nekk lem. te yéen sallallahu alayhi wasallam wax na si lem xam-xam yoo xam ne yu jéggi doyo la. ñu xool ba si yàgg mu jëlaat beneen xob di wër gis li nga xam ne moom mooy nagu géej mu jox ko bi nga ko joxee mu lekk ko foofu la gëtt an bar feeñee. waaw xoolal ñeenti xob yi la jox rab yooyu ngir ziyaare gi ñu ziyaare yàlla commencé na créer si li nga xamante ni mooy manoore seen ak fay. te nag boo demee si benn téere bi tudde alfawzu wa najaat ba muy nettaliwaat moom dafa wax ne bi aadama wàccee kéwél daf koo gis bi mu ko gisee mu xam ne kii ku yàlla may la mu ratt meewam mi bi mu rattee meew mi dikki ziyaare ji ki nga xam ne mooy aadama waaye bi muy ñëw mu ngi xam xet goo xamante ni xet gu naqadi lool. foofu nag jar na taxaw loolu nag li muy jàngale mooy li ma wax ñun taalibe yi nga xam ne dañuy wootee si bopp ni ñooy taalibe Cheikh Abdou Barhama bu ñuy dem di ziyaare ji nañ ratt ni ki wér rattee woon nañ ratt ñun tamit. ratt gi mooy lan du da ngay gis sa ween wi di ko bës di ratt déedéet mais rattal li nekk sa poos bi jox ko Cheikh Abdou Barhama nga déglu yàlla.
yaa ngi dégg rattal salan sa xam-xam bi da nga koy ratt jox ko Cheikh Abdou Barhama parce que foofu waroo fa wane xam-xam sa daraja ji rattal jox ko wan ko ne ko yaa ma may xam-xam bi yaa ma may daraja ji yaa ma may mbooloo mi delloowaat ko Cheikh Abdou Barhama ko ratt nga joxe ku ratt loolu nag Cheikh Abdou Barhama ne te waaye lépp su boobaa nag bu la ñaanalee xoolal fi kéwél mucc kéwél bi mu dikkee ziyaare joxe meew mi waaye ji nga tamit joxe wut dara nag moom meew la joxe meew dafa set meew dafa weex daf la bëgg a xamal tamit booy ziyaare ji fekkat sa xol bi na fireeku set wecc parce que si biir ziyaare bi am na koo xam ne sa bët bu ne taf si moom sa xol bi ñuxi mun na laa yàqal nga doo jot si rob ziyaare parce que jotaayi Cheikh Abdou Barhama ku ne dana ñëw ku Cheikh Abdou Barhama moca seq ak yow kóllëre rek dana ñëw te Cheikh Abdou Barhama xam ngeen ne seq naa ku ne kóllëre jinne yi sa seq naa ñoom kóllëre benn mag daf may wax mu ni sa jamono yu njëkk bi ñu sancee Medina boobu jinne yi mu ne bëri na mu ne dañ daan toog ba si yàgg rek gars yi di feebar xale yi di feebar yi yooyu noonu mu ni boo dikkee sëriñ bi danaan tànqaleen ndox ngeen jox ko buñ tànqee ndox jox ko mu góox bu góoxee yal bi ndox mi sëriñ bi day foon jël leen yóbbu sa diw sangam parce que xam ne lii dafa am lu si tax jinne bagage yi jinne la kooku Cheikh Abdou Barhama dépassé na sax nekk sëriñu jinne kooku leneen la kenn Cheikh Abdou Barhama mooy ku kenn xamut ku kenn xamul nag booy wax si moom da ngay wax li nga dund ak moom yem ci waaye Cheikh Abdou Barhama mooy ku kenn xamut kiwél bi mu dikkee ziyaare ji ñi ñaanal ko ne ko aadama ñaanal ko ne ko yàlla na yàlla may la xet gu neex bi muy dëpp rek xet gi bonne ñaan nga dugg na ko mu romb nag yeneen i mbokk kiwélam ñu ne ko waa yow bi ngay jaar fii de xet gi dafa naqadi woon tey nag sa xet gi neex na lu waral lii mu ne ko ziyaare ji rek benn jëmm mu ne ko mu ne ko moo ma ñaanal lii ñaan googu moo dugg si man mu ne ko fu mu nekk mu ne ko mu ngi place sangam mu ne nu may def mu ne ko defal ni mu def rek moom tamit mu dem ratt dem ziyaare ji bi ñu ko ñaanalee mu gën a xeeñ xutt sëriñ bi mu ne li tax mu ne parce que ña njëkk a ratt ñoom dañ doon ziyaare ngir yàlla rek ñii nag mujjee ñëw ratt nag dem ziyaare ji ñoom dañ doon ziyaare yàlla ak xet gu neex moo tax biñ dugale ak yàq na seen siru ziyaare moo tax ma ne kuy ziyaare ji Cheikh Abdou Barhama wëggal lépp gis nga rab yooyu buñ mënee am manoore ziyaare ji jot seen résultat wu ziyaara si lu gaaw Cheikh Abdou Barhama moo gën a gaaw loolu parce que Cheikh Abdou Barhama mooy rak tak amul lu muy xaar def léegi gis léegi ñi gëm ko ak ñi ñàkk koo gëm kon nag bis la boo xam ne umma bi yëpp la ñu xoo parce que Cheikh Abdou Barhama kenn mënul koo fay da ngay jéemantu rek ziyaare boobu nag ñu ngi koy defal jëmm jooj nga xamante nii lépp loo xam ne lu bàyyi daan séddale la moom sa kudd yu njëkk yu gën a mag ya gën a foor la ko yàlla jox bëgg bàyyi baraan Cheikhu Barhama saaba fii muhjati am waara wa faxtu kullu qurbin wala uhaasi dayaara si wàl badrul kamali kooku moo ki nga xamante ni moo nëbbu boppam njool ba foo taxaw da nga koy gis si xam-xam waaye nag bu dajeeg nag bàyyi ñes nag acca gàtt ba nga naan anamo moo tax maqaama bi gàtt la yelloo moo tax ba waa ji doo toog sa tool sa ñahaat yi jëmm ji toogoon di xool Cheikh Abdou Barhama xool Cheikh Abdou Barhama yàlla ji taw ñu bëgg a jéggi ndox mi bëri lool mu ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga ñëw ma boot la jéggi ak yow ndox mi parce que ndox mi bëri na sëriñ bi ne ko bisimilah bi mu sëggee sëriñ bi yéeg ci kawam mu bëgg a jóg mënut a jóg mu ŋot mënut a jóg mu ges sëriñ bi ne ko bàyyi ma boot la sëriñ bi ne ko déet yow tàgg woo ma danga maa wax ne ma kaay ma boot la sëriñ bi xam ngeen ne Cheikh Abdou Barhama diis na de duur kum neex nga boot ko de te waaje ki loolu ko wax loolu jamono jooju mu ngi ànd ak doole joo xam ne lum ne cas mu jóg waaye bay Abdou Barhama wan ko ne ko déet gàtt na waaye nag maqaama baa ngi si biir ak am doole li nekk si bay Abdou Barhama luñ ko xen mu toog luñ ko xen mu lafañ moo tax kenn mënu ko xenu moo tax xismatu la Cheikh Abdou Barhama mbiram mi xismatu la kon nag jëmm jooju nga xam ne defal na bàyyi lu ne ziyaare bu ne def na ko fi ziyaare bu ne Baye Abdou Barhama def na ko fi kooku ba bisam jotee ñun ñëpp nañ tëj ci néeg yi siñ saako yi nañ ko widd fas yéene dem ndukkal ko sa njaboot ga yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xayrukum li ahli min baadi ki gën si yéen mooy ki gën si njaboot gi sama gannaaw te nag Cheikh Abdou Barhama bàyyi na fi doomam joo gis rek Abdou la waaw Baye Abdou Barhama doomam joo dajee rek Abdou la nufarriqu bayna ahadin min rusuli kon ziyaare bi nañ futteeku nañ fexe ñun lii mooy suñu or mooy suñu jamaa mooy suñu lépp sëriñ bi hindi na gàmmo juddoog bàyyi gi di ko màggal
gàmmu yonent bi gàmmu xaat inil taxawal ko loolu mbiram boppam la. ñun nag ñoo si des pour ñëw lan taxawalal ko mbiram mooy lan ziyaare bi lañ xam kon ñi ngi damaan képp koo xam ne daal taalibe nga ñi ngi xaar nga ñëw ak doole si bis boobu taaral bis bi waaye nuñ ko mën a waajale nañ ko waaj ku mën a dem taxani demal taxani yàlla jox la si rob matt jëmm jooju ziyaaram bi na ñëpp jóg yaddullahi fawqa aydihim bi ko yàlla waxee maanaam yedd dafay firi nguur yedd dafay firi loxo yedd dafay firi yenn saa yi kàttan yooyu yëpp nag fuñ ci toll rek Cheikh Abdou Barhama am na tafsiram si jëmmu ji si xam-xam bi si lépp waaye nag ji nga ko lépp da koo jël rek jox ko Baye Niass moo tax mu sëgg si Baye Niass góor si Baye Niass waaye nag bu dee tabee rek la Baye Abdou Barhama tabe xam nga Seydi Corna Hassan Dem ponkal moom nga xam ne du nattukaay si xam-xam moo tax bàyyee doy waar ñi rëy ñu foor ñu màgg ñooy nga xam ne dañoo dajal xam-xam lépp doo ko ñëw góor si Baye Niass dafa toog bis benn waaye ñëw solin woo xam ne wu rafet la wu doy waar Corna bi mu ko gisee waa ji wàcc si oto bi mu ne kii de xam naa ko hiddi xaay la waa ji ne ko bàyyi laa soxla mu yàkkamti kontaan parce que taalibe dafay bëgg kuy ñëw di indi hadiya di ko jox sëriñam bi mu demee mu représenté ko bàyyi na ko waa na xaar ba heure sàngam mu ñëw su ñëwee ma am nu ma def ak moom ñu toog ba heure ba mu ñëw bàyyi na ko luy sa tànk mu ne ko man de damaa yor bool boo xamante ni 3 millions la cor na xool waa ji ne déet man de li ma yaakaar ak li am wuute na waaye mu ngi xool waa ji bët di ko sib parce que bëggul ko sonal Baye Niass mu ne ko nag am na si ku ma jaar bi ma jaaree si moom kooku damaa wax ne ma mu ngi fi de waaye lu la ko jox moo fi nekkut dégg nga li ko waa ji tontu mu ngi fi waaye lu la ko jox moo fi nekkut mu ne ko kenn rek laa xam ne moom rek la ko mën a jox boo dee boo ko fekkee mu ne ko Cheikh Ibrahima Niass moo ma yebal fii bàyyi wàccoon na ko waa jël ko yóbbu ko ñu bàyyi ñu déglu yàlla fekk ay fan waa ji dem toog bàyyi nekk si ay mbiram rek bàyyi moom mu ngi si itte yi rek ndeysaan ni ko amul itte la toogoon na bis ak doom ja mu ne ko doo fexe gars yi tabaxal la sa néeg bii nii mu ne ko déedéet loolu duma ko def maa jitu li binaa'il qusuuri bal jitu li rafil qusuuri ñëwuma fi man Cheikh Ibrahima Niass pour lan tabaxi ay palais mais dama fay ñëw pour lan defar li nga xamante ni mooy réparer damm yi ba mu waxee loolu daf ko wax ne ko su ma tabaxee néegab yàlla bi ba mu mat tabax néegu gane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu pare ma tabax néegu ñi war a jànge fi ñu war a jàngee ma doog a tabax na sama néeg ko loolu mooy du ma tabax duma ñëw fi pour tabax néeg biñ demee ba mu am 3 fan waa ji nag Seydi Corna Hassan Dem na ko ji nga man sa sëriñ bi dama la bëgg a xamal ne ko man ñëw ma fi pour nekk taalibeem de yow yaa ngi ñëw di laaj ñu ne la xaaral tuuti yow nga jàpp ne leneen xaw mu ne ko su fekkee dafa jàpp ne man ma fay ñëw pour nekk taalibe ñëw pour nekk taalibe ndekete heure boobu la mbir ma sotti ñu toog bàyyi yónne si Corna ne ko waxal sa waa ji ngeen ànd ñëw biñ dikkee bàyyi na ko yëkkati foofu loo làmbal loo gis rek loolu la waa ji yëkkati bi yëkkatee fekk fa ambalo muy compté ba mat sëkk bàyyi na ko jëlal Corna dikk si bàyyi na ko man de xam naa kersa déglul lu ko bàyyi tontu bàyyi da ko wax ne ko Corna mu naa mu ne ko gannaaw buñ defee liñ seq ak yàlla si lim ñi sant def suñu awra def suñu lépp ba pare mu naa mu ne ko lu ñu fi dese mooy soxlay nit ñi kookoo baax kooku mooy kamaaliyatu kooku mooy ki mat foofu nag li tax may nettali loolu mooy Baye Abdou Barhama tabe googu la xamoon Serigne Haadi Toob moo ma nettali samaan bi samin nee na dañuy toog ba si yàgg sëriñ bi fajar sëriñ bi oo ko mu ñëw mu ne mu ñëwee ñu toog ba si yàgg sëriñ bi ne ko Cheikh Haadi yëkkatil foofu ngegenaay gi yëkkatil foofu loo fa daj yaa moom sëriñ bi xaw ma ngegenaay lu la fa teg mbir ya Cheikh Haadi mu ne bii mu yëkkatee ngegenaay li dafa dem bi mu demee compte ko mu nekk xaalis boo xamante ni kenn xamu nu mu toll kon la bàyyi dafa waaje sa ngegenaay la Cheikh Abdou Barhama def na ko Cheikh Haadi sa ngegenaay la kon wiraasaam moom ak Baye Niass du lu ñuy nattale kon ñi ngi wax ne ñu ngi oo ñëpp ci jëmm jooj nga xam ne moo yoru maqaama ittabi'u man laa yasalukum ajran topp leen koo xam ne dana leen defar dana leen traité dana leen teg foo xamante nii seen marche yi nga xam ne xana yoona moom duñ fa mën a yegg yéen mu teg leen fa te du leen laaj fay Baye Abdou Barhama moo doon sëriñ bi waaye mujj gi dafa mel ni moo doon taalibe bi parce que sëriñ liñ xam ñun mooy sëriñ dafay toog taalibe yi di ko liggéeyal
Cheikh Abdou Barhama nag képp ku nekk Medina dalaa liggéeyal yow yaa fa ñëw di jàng mu téye sa njàng di la jox ngay dund di la defar jabar jot mu takkal la jabar nga xam doom mu ngént ko jël doom ji dugal ko école muy jàng ba mokkal alquran nekk koo xamante ni ku doy waar la mu doog laa nag ne la kër a ngi ne le maa la ko may demal nga toog waaw kooku xanaa kon moom mooy taalibe bi ñun ñooy sëriñ si jot na nag kon nag si siyaare bi nañ yulli siñ lépp jox ko Baye Abdou Barhama te nag mbir mi du matee wax mbir mi fi muy matee rek mooy jëf kon nag ñi ngi wax ne nañ njukkal Cheikh Abdou Barhama si ziyaara bi iza aradna ziyada tahira suñ ko defee zaala danañ am zinatu yaa ngi dégg yaala danañ am yusuru raala danañ am rahmatu taala danañ am tawbatu nasuux wasalaamu aleykum wa rahmatullah jaw Abdou Barhama